kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى وسلم وبارك على رسول الله وآله وصحبه وخديمه وأمته ومن والاه إلى يوم الدين. ab jullit bu demee ba mën tuta dem jàkk wala jumaa mën na caa am mettitu xol akub jaaxle, waaye yàlla dafa yaatu bari yërmaani lool te li muy xool ci nit dama am soxla ci nit mooy rek xolam ak yéeneem. am na hadis bu wér bu wax ne ida maridal abdu aw saafara kataballahu lahu maa kaana yaamalu wa huwa saxiixun muqiim. jaamu yàlla bu tawat mbaa muy tukki ba mënut a def la mu daan def ca ba mu wéree te tukkiwut, yàlla da koy bindal tuyaaba ju toll ne jamu ko daa defal ca ba mu tawatut tukkiwut. hadis boobu wér la. am na hadis boo xam ne man nga koo xool ci ad-durr al-mantuur ñi tafsir bi ñu àggee ci suuratu tiin ci fi ahsani taqwiim thumma radadnaahu asfala saafiliin daañu fay indi hadis bii ci ba yàlla ne illa allazina aamanu wa amilu saalihaat ñu indi hadisu ida balaga al muminu min al kibari maa yujisuhu anil amal kutiba lahu maa kaana yaamal. ku gëm yàlla bu demee ba màggat ga tee la mënal mënatu ko du tee ñu koy bindal lu toll ak daan def. ba tey buñ dee xool hadiisu Jaabir bii mu doon lool tegtal ci loolu. Jaabir dane kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wa sallam fi ghazaatin fa qaala inna bil madinati la rijaalan maa sirtum masiiran wala qata'tum waadiyan illaa kaanuu ma'akum xabasahumul marad wa fi riwaayatin xabasahumul xudru wa fi riwaayatin illaa sharakuukum fil ajri. rawaahul buxaariyu min riwaayati anas wa rawaahu muslim min riwaayati jaabir wal lafzu lahu. jaabir dane danoo àndal yonent bi ñu nekkoon ci xare, xëy na sax ñenn ñi ne xare Tabook la woon. Tabook daa metti woon ba nga xam ne ñaari nit daanañ xaroo benn doomu tàndarma, am sax ñi rendi seeni gëléem ngir mar ngir bëgg a naan sébbari sa. ci xare bi noonu yonent bi ne am na ñoo xam ne nga Madina fu ngeen aw day mel ne aw nañ fa, lu ngeen def ci lu baax day mel ne def nañ ko, xuru ngeen jaar day mel ne aw nañ ci. ñu ne ko loolu lu mën a amee mu ne dañoo amoon yéene def li ngeen def, tawat rek moo leen téye. am nettali bu ne ngànt rek moo leen téye. am nettali bu ne illa sharakukum fil ajri, lu ngeen mën def daal ñu bokk gi yéen seen tuyaaba ji. muy lu yéeme nga xam ne kon ku gëm yàlla moom lu mu daan def ci lu baax rek bu demee ba amee ngànt mbaag tali bi dañ koy bindal tuyaaba ci toll noona. ndax nag tëj jàkk yi ak jumaa yi mas na am ci jamono ya weesu. am na ay yoon yu bare bari yoo xam ne
boo ci bëggee lu gën a yaatu man nga koo xool ci seetukaay yi nga xam ne daj na jamono ji day mel nag ne ba ci gën a yàgg mooy ci jamono yi Omar ibn Khattab yàlla na ko yàlla dolli gërëm ci atum fukk juróom-ñett ci gàddaay gi tolloog juróom-benn téeméer ak ñeent fukk ci atum tubaab gannaaw bi Omar ubbee baytul maqdis te bàyyi fa jullit ña dafa jiitaloon ku baax kooke ñuy wax Abu Xubayda fañ nekkoon nag ca Xamwaas ca Palestine yàlla wàcce fa peste boo xam ne doy na waar wax ne ne lu ëpp ñaar fukki junni juróom baalu ko mat faatu nañ ca te sax Abu Xubayda moomu ca la faatoo ba muy bëgg a noppalu mu jiital Muaaz ibn Jabal moom it mu daal génn àdduna am nañ doom it moom Muaaz ca la bokk ki ñuy wax Yasiid ibn Sufyaan moom daal ci saxaaba yonante bi ak ya gis saxaaba yi te gisuñu yonante bi ñu ca bare bari ca lañ faatoo bañ demee nag ba ñooñu faatu Amr ibnul Aas moomu ñu xam moo jiite jullit ña def ca pexe ne leen daa taaw xutba ne leen tawat ji daa mel ne daay goo xam ne dafa jàpp ci àll boo koŋ ni sawaray def bopp boo koŋ ni sawaray def bopp daal noonu la tawat ji def bakkani doomi aadama yi kon nag daw leen làqatu ca xuriyaat doj ya muy montagne ya te naka ñu def noonu daw rekk làqu ca xuriyaat montagne ya gannaaw yàlla ca lañu mucce yàlla jeexal mbas moomee li ma ko waxee nag boo ci bëggee xoolaat yeneen yu bare bari seetukaay jamono ci moom xéwal la damaa bëggoon tegte rek ne digle gi digle tëj jàkk yi jumaa yi bokk na ci nga xam ne daanaka jullit ñépp ñu amul xàmmee ku ko ràññee bokk nañ ànd ci dañoo seetlu ne yàlla sàmm bakkan bu dee ci shariha sàmm bakkan nit lay gën a jiital door caa teg sàmm ak jaamu yàlla guñ digle ci diine mbaa lu ko nuru bu diglee laab wax ne balaa jullee baax laab da koo jiitu boo yoree ndoxte boo ko jàppee waa boo ko sangoo da nga dee ci mar doo saña def lu may téye ndox ma naan ko te bañ a jàpp bañ a sangu ba ci koor gi nga xam te la nekk boo àggoon ci docteur boo xam faj ne la yow day boo woore da nga faatu mbaa sa cër sàngam du mën a di la ak cër daaman day araam ci yooyu jamono nga woor yu bare nag noonu la demee ci lislaam day sàmm lool bakkan nit ñi door a sàmm la mu tëral ndax dañu ne bala nga ne naam nefa jiyee ji nga xam ne moom la yàlla andi nag ku yebu gën a fagaru bu baax di wattandiku bu baax ci lu ñu mën ci biir bitti ci ay fàggandiku ndax ñi koy gëstu nee nañu liñ gis mooy dana yàggaat ca kanam gis ñu daal lu koy tax a gaaw jeex fi mu nekk gis ñu daal ana fan lay yem ci seen gis-gis ñoom ñu koy gëstu loolu lañ wax fi mu nekk xëy na sax miin gi miinoon naafila ci jàkka yi ñu jàngal Alxuraan di ko tari ñu dégg ñu bari mett na leen waaye bu ñu fàtte ne naafilay koor yi sax ci yoonu Maalik yi nga xam ne ci lañu nekk defe ko ci kër ga lañu gën a taamu lu may nag koo xam ne bu demul ca jàkka ja da dul sawar wala muy ilimaan wala kilifa goo xam ne bu demul ca jàkka ja rekk nit ñi itam topp ko ci bañ a dem ñu bañ a fàtte itam ne ku mënta tari alquran mbaa lam ca mokkal néew waaye mokkal na qul huwa allahu ahad xéwal gu réy la ci booy naafila ci weeru koor ndax ndegam
yetti xulwa yoo jàng rek mu mel ni ab kaamil kon loolu yomb nañu baree bari kuy naafila daal ci sa kër te naafila alxuraan yomb la gisoo itam xëy na ku la ci jiite koo taamu mën ngaa def rek ràkk yi gannaaw faatiha qul huwallaahu ñetti yoon ba àgg nag ci safaak wetar te jàpp ne yetti xulwa yu ne ab kaamil la ci lu wér a wér ba tey itam ñu bañ a fàtte ñaan yi nga xam ne dañ koo tuddoon mu yomb lool xanaa rek fàtte moo ci jafe mooy suba nga fexe ba jàng qul huwallaahu ahad ak fàllaxik naasi ku ci nekk ñetti yoon bu ngoonee itam nga def ko muy suba ngoon daal nga di ko taqoo na ko addis ba waxe woon dara du la dal ba tey bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaa wa huwa samiu alim gàtt na te yomb na moom it noonu la boo ko waxee suba ñetti yoon ngoon nga wax ko ñetti yoon daal di mucc ci lépp ndegam soob na yàlla yu baax yooyu fàtt rek moo ci yomb waaye jafewut dañuy farlu itam ci di jàng wa kaana xaqan di ci ñaan yàlla wéral boole ñi nga xam ne ñoom la mbir mi dal te fu mu àggutoon mu bañ faa àgg te bañ a fàttali sëñ bi waxoon ne aw ay foo ko dégg ci àdduna lu mu sori mu tax nga naagu ne du agsi ci yow mu tax nga defee ne mënta agsi ci yow say boo bari say ñaan ndax lee yàlla musal na ca yi siyaare ñëpp di sàkku ñaan ñëpp yàlla boole mu ci jàmm jeexal li nga xam ne jaaxal na ñëpp tey bañ a fàttali daal li koy gëstu li mujj wax fi mu nekk tey mooy jàpp ñu ne luy gaaw a jeex la ci ñoom ñu gisee daal moom des na ca kanam yàlla nag mbir yëpp moo ko amee nu mu doxale rek noona la wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa kulli man walaahu ila yawmi ddin